sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaan wa tamkin amma baadu. mbokk yi, ñun ñëpp xam nañ ne lislaam diine la joo xam ne dafa ñëw ngir yar doomu aadama, defar ko yar boo xam ne day dëppoo ak na ko sunu borom bi ko bind bëggee, na mu ko bëggee mu yaree ko noonu ba mu dëppoo nam bëgg. yar boobu nag lay fondement ba mooy jikko ju rafet, jikko ju baax mooy fondement bi yar boobu. yarub lislaam fondement bu baax mooy jikko ja, mooy jikko. mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla da koy digle yëpp boo ko seetee lam indilee lam ko illaalee wane na looloo tax mu digle ko, la ca ëpp boo ko seetee rek di def yor jikko ju baax lay doon. boo xoolee julli, boo xoolee koor, aj màkk yëpp la ca mujj na moo tax ma farataal ko ci yéen mooy rek def ci yéen ay jikko yu baax, génn ci yéen ay jikko yu bon. loolu rek moo tax si yàlla farataal ci ñun mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne farataal na ko ci noonu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it dikk ne maanaam li ñu ko yónent gi nga xam ne moo ko am yónni ko ci ñun ñëpp, jinne ak doomu aadama yëpp mu yónni ko ci ñoom. nee na dara taxut ñu yónni ma lu dul rek ma mottali jikko yu rafet yi nga xam ne defar ay jikko dong moo tax sunu borom tabaraka wa taala yónni ko. loolu feddil na ne kon jaamu yàlla yëpp yi ñuy jaamu yàlla defar ay jikko moo ko tax a jóg. ngir wattu jikko yooyu nag ak aar ko moo tax sunu borom tabaraka wa taala def ay sanction yu méttee métti ci yenn ci jikko yu ñaaw yi nga xam ne doomu aadama yi danañ koy toggoo. ak képp koo xam ne da nga koy siiwal yooyu jikko, ak képp koo xam ne da nga koy propagandal yooyu jikko. nee na suñu borom tabaraka wa taala sànji na la sànji bu metti ak mbugal mu metti. waaye mbugal moomee kat la ci gën a metti mooy am na mooy yàlla yoo xam ne yàlla mbugal ma du ko yemale ca ka ko def, waaye fa mu ko defee ak ña ko wër ñëpp la cay boole. maa du yem ci ka ko def rek waaye ñëpp la koy boole, wàccee ñëpp lay dajale. waaw léegi tax wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaas. na ngeen wattandiku fitna joo xam ne bu ñëwee du yem ci bopp ka koy def waaye day maasale ñëpp. na ngeen wattandiku fitna bu mel noonu. kon am na ay ñaawteef yoo xam ne ka ko def da koy jéggi jëlaale ñëpp ñoo xam ne société bépp lay jëlaale te ñoom defuñu dara. waaye nag ñaawteef ba ñaaw na ñaaw goo xam ne yàlla bu koy bugale du bugal ñoo ko def rek waaye day bugal ñëpp. bokk na ca ñaawteef yooyee nag nga xam ne yu gën a ñaaw ci ñaawteef yi mooy ñaawteef yii lii xew ci réew mi ngeen di ko dégg, kenn ku nekk di ko déglu di ko waxtaanee muy lu ñaaw a ñaaw. muy tur wi sax dama koy bañ di tudd ci jataay yu mel nii, waaye mëne su ko ñàkk tudd parce que duñ ko xam. mooy borom ñaari tur yi ñuy wax, loolu moo ci gën a woyof borom ñaari tur yi ñu dugal ko ci suñum réew di ko tasaare ci nit ñi, di ko propagandal, di ko waxal, di ko defal ñun ñëpp ñu di ko seetaan. loolu day ñaawteef la mu mag a mag ak lu nuroog moom. waaw ak lu nuroog moom rek, ndax ñaawteef la boo xam ne kenn mus a def ñaawteef fu ko gën a rëy ci àdduna. sunu borom tabaraka taala nee na ñaawteef foofu kenn mus a def ñaawteef fu ko gën a rëy ci àdduna. ña ko defoon sunu borom daf ne yéen ñii de di waa Luut muy Luut ñañ ko yónni woon ci ñoom. Seydina Luut ab yónnent la, yàlla yónni ko ci ay nitam yooyee di jëfandikoo loolu borom ñaari tur yi. mu ne leen lii ngeen di def day kenn musu koo def ci àdduna, yéen a ko njëkke. waa Luut ñoo njëkke loolu ne sunu borom tabaraka la moo leen kenn musu koo def. ñaaw na ñaaw goo xam ne kenn musu koo def ci àdduna ku dul yéen a ko njëkke def. waaye yemut ci loolu mu ne leen, mu weddi ko ne leen ñaawlu ko, ndax da ngeen di jël seeni góor weccee ko seeni jigéen, ndax loolu ngeen di def. waaw bàyyi ñi leen yàlla bindal mu jigéen yi, waaye yéen de li ngeen di def jéggi ngeen dayo lool jéggi ngeen dayo. waaw waaye yëmut ca loola, waaye ña ko doon def ak société bañ ñëwoon yëpp li ma waxoon léegi, yàlla daa wàcce ci ñoom mbugal moo xam ne mosu koo wàcce ci kenn. yàlla daa wëlbati suuf si boole ko ak asamaan si ak ndox meeg lépp ak garab yi maasale ko ba noppi nag boole ca ay doj yoo xam ne doj wu ne dañ caa bind kam yi dal ci kawam. doj wu ne dañ caa bind kam yi dal ci kawam nga xam yëmut ci rek wëlbati suuf si ndox mi asamaan si lépp mu jaxase ko ba noppi nag yor ay doj yoo xam ne kenn ku ne xam nga koo jëm. buggal moomu leen yàlla buggaloon mosu koo buggal kenn te booba ak léegi buggalaatu ko kenn. yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuloonuñ ko lool, dem na ba àgg ci ne yàlla na yàlla rëbb kuy jëfandikoo ñaari tur. yàlla na yàlla rëbb kuy jëfandikoo ñaari tur. yàlla na yàlla rëbb kuy jëfandikoo ñaari tur. te rëbbum yàlla mooy soril la yërmandeem, dootoo ko jege. rëbb boo déggee ñu wax ko rek mooy yàlla soril na la yërmandeem. bakkaar bu mag ci lañ koy wax. saa bu ñu waxee rëbb rek bakkaar bu mag a mag la ka ko def, bakkaar bu mag la def. waaye moom yonent bi sax yemut foofu, loolu ëllëg la soril yërmande yàlla ëllëg la. waaye fii ci àdduna yi mu wutal ko ab sanction daal ne ku ngeen gis muy jëfandikoo mbirum góor jigéen na ngeen rey ka koy def ak kañ koy def. loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, na ngeen rey ka koy def ak kañ koy def. ñoom ñaan ñëpp rey leen loolu kon ab sànji la boo xam ne sànji mënu koo
weesu ab sanction mënu ko weesu mboolem nusuus yi nga xam ne ñëw na ci alxuraan ñëw na ci sunna Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu mii ñu amit waxal ñu ko ci xasida yi tudd na ko fu ne ci bakkaar yu mag yi bakkaar yi gën a mag nee na liwaat ci la bokk muy góor jigéen nee na bakkaar yi gën a mag nga xam ne yàlla du ko jégal kenn tànk bàyyiwu ko boo ko deyalee kenn du la ko jégal tànk bàyyiwu ko mënoo def benn jëf bu mën a effacer loolu bu dul bàyyi ko rek moo la ko mën a tax Sëñ Tuubaa wax na ko fu bari ci téere mi waaw wax na ko fu bari kon nag jullit bi nga xam ne ab jullit la diineem ñor ko pas-pasam ñor ko mu bëgg a jaamu yàlla gu sell seetal ab société ci ay bon lan mooy taxawaayam ci lu mel noonu bu xewee lan mooy cay taxawaayam l'islam li ciy taxawaayam mooy l'islam dañoo digal ñuy digle lu bon di tere lu bon di digle lu baax di tere lu bon l'islam da ko digal jullit yëpp la ko digal ne leen dellu ko def waaw bari sax tagg leen ne leen yéen gën gii ngeen gën ci xeet yi dara waralu ko lu may da ngeen di digle lu baax di tere lu bon loolu rek tax ngeen gën ci xeet yi saa bu ngeen demee ba digleetu leen lu baax tereetu leen lu bon rek gënatu leen kenn ndax loolu dong moo tax ngeen gën ci xeet yi loolu la cay seere mooy yahuud yi yàlla tànnoon na leen yéen a ma gënal ci nit ñi yéen a ma wa inni faddaltukum alal alamin alami zamanihim ne la yéen a ma gënal ci nit ñi ci jamono yëpp yéen ma ci gënal yahuud yi loolu leen yàlla waxoon waaye bañ demee ba wàcc loola buñ gisee lu bon duñ ko tereente ci seen diggante yàlla la leen wax mooy rëbb naa leen lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani daawuda wa isa ibn maryam zalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu laa yatanahawna an munkar faaluhu la bisa ma kaanu yafaluun yàlla ne daa yéen a ma gënaloon ñëpp waaye bi ngeen demee ba dig tereetu leen bu ngeen gisatee lu bon kenn du ko tere ñëpp dañuy seetaan leen nag yéen a yées ci nit ñi léegi yàlla soli leen yërmande kon loolu lu mat a xam la ku yàlla tànn ngir dara am keneen kum rëbb ngir dara kon yow moom tànn ngir loola war nga caa góorgóorlu ba doo soppiku ci ka nga xam ne moom la rëbb loolu ñun ñëpp war nañ cee def bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam wattuloo ñu ñaawteefu mel noonu man a faaxisha bu ko déggee ci alxuraan rek mën naa doon njaaloo mën naa doon lo de waaye faaxisha dëgg moom borom ñaari tur yi rek la ko yàlla tuddee maanaam jëf ju ñaaw tur yi sax da ko sib ba du ko tudd jëf ju ñaaw la koy tuddee faaxisha yàlla foofu rek la koy tuddee yonent bi nag nee na darañ na ba ci jamono su ngeen demee ba ci jamono faaxisha boobu ñaaw bu mel noonu feeñ ci seen biir société yàlla dana wàcc ay jàngoro yoo xam ne ña leen jiitu woon mosuñ koo xam kon léegi li xew yàlla dana wàcc ay jàngoro yoo xam ne seen maam yaak seen maamaat yi mosuñoo xam jàngoro ju mel noonu day ñëw te kenn du ko mën a fanq te kenn du ko mën a faj loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane nag kiimtaan gum kiimtaanewu ak ne yàlla moo ko yónni ndax loolu ba mu koy wax tey ñëwagut te ñëpp gis nañ la xew ci àdduna léegi leen feebar bu jekki rek wàcc àdduna bi yëpp la jël ñëpp arrêté lépp taxawal lépp kenn ku la jéem ba sonn mënoo ci dara te kenn xamagut nag fu mu jëm ak ñun ba tey jii jaxagut de kenn xamagut fan la jëm ak ñun ndax moom boo ne du ma dalit bu ñeneen ña bu leen dalee ñu tëj seenum réew nga tëj sam réew jafe-jafe daal di commencé bu la dalul yëf sa bopp it ay jafe-jafe dana la ko jural yu dul jeex te nag mën na laa dal sax nag kon jafe-jafe yu mel noonu yonent bi waxoon na ne saa boo xamee ne lu mel nii mbon bu mel nii tasaaroo na ci am réew mbon bu mel nii tasaaroo na ci ab société yàlla dana wàcce lu mel noonu yàlla waxoon na ko bu yàgg junni at ak juróomi téeméer yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko te agsi na léegi nag ñëpp a ngi ci teg seen bët te daa mel ni nag yëguñu ko daa mel ni kenn ku ne yaa ngi naan corona bi mais xamoo lu indi corona bi mooy ñaaw yi ñuy def moo ko indi te yàllaa ko wax yàlla ci boppam moo ko wax ñaaw yi ngeen di def rawatina nag bii nga xam ne moo xew nag moom nee na boobu moom mënuma ko muñal kenn ñu ko def yàlla nag duutu wàcce mbugal moo xam ne ci xeetu Muhammad day wëlbati suuf si wala muy taw ay doj wala déedéet day tàbbal ci ñoom lu mel ni corona lëj mu mel ni corona kenn xamut noo koy def loolu la yàlla sunu borom tabaraka wa taala dese na ay ruqam yu bari yoo xam ne mën na caa mbugal nit te mbugal ma kenn du ko mën a dindi kon loolu wane na lu jëf ju ñaaw la waaye la muy ñaaw nag ku ko yemale woon ci sa bopp yàlla mën naa muñ moom ca loola du ca buggal kenn lu dul ka ko def boo ko yemale woon ci sa bopp rek kenn yëgut waaye nag ñu di ko tasaare di ko propagande di ko wax ca saal ya suñuy saal yi ñu ngi toog di ko waxtaane tamit loo xam ne gone gu ko masaan dégg kenn ku ko masaan di wax gone ñëw da nga naan pat da ngay noppi doo bëgg sax mu dégg ko waaye léegi ñu ngi koy waxtaanee ci saal ya di ko waxtaanee ci mbedd ya di ko waxtaanee ci grand place yi di ko waxtaanee sax nag ca rajo ya ak télévision ya di ko ci waxtaanee naan mën naa am ak mënta am ndax dañ koo war a criminaliser ndax maanaam loolu lu ko gën a rëy amul ci àdduna wax googu rek laa wax waxu moom muy am waaye wax googu ñuy wax loolu naan mën naa am ak mënta am rek yàlla mën na cee buggal àdduna bépp loolu rek yàlla mën na cee buggal àdduna bépp ndax loolu ku ko masaan dégg rek da ngay tëj ci gimiñ doo bëgg sax keneen ku dul yow dégg ko waaye léegi dafa woyof ci nun te lu bon nag looloo ci yées yàlla loolu la gën a bañ ci lu bon inna alladhina yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladhina amanu ñi nga xam ne dañoo bëgg lu bon tasaaroo
te dafa mel ni adduna bi loolu mooy seen objectif léegi lu bon na tasaaroo na ko ñëpp def ko loolu bàyyi may sax mosuñ koo def loolu yi bi ngeen gis benn bàyyi ma buy ànd ak moroom benn bàyyi ma laa wax nga xam ne amutum xel amul dara benn bàyyi ma buy ànd ak moroomam bu góor wala muy ànd ak moroomam jigéen amut ci àdduna te ñoom yàlla te toggu leen jëf bu ñu ko doon def it du wàññi dara waaye benn bàyyi ma du ko def nit rek ku koy def kon xam nga nit àgg na foo xam ne la yàlla waxoon ne dama leen a bind bu rafet ngeen wàcce seen bopp ba gën a yées bàyyi ma yi ngeen wàcce seen bopp ba gën a yées bàyyi ma yi su ma radannaahu asfala saafiliin loolu lu garaaw la mu ne sunu borom rek tabaraka wa taala noonu mu waxoon daf noo tegal nag ay yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf noo tegal nag ku gis lu mel noonu boo ca bokkutit luy doon sa taxawaay yow jullit bi yow luy doon sa taxawaay ci lu mel nii boo ko gisee yonent bi tegal ñu aw yoon ne leen bu ngeen gisee munkar bu mel nii lu bon lu mel nii bu ngeen ko gisee la ngeen cee def mooy na ngeen ko dindi ak seen loxo bu ngeen ko mënee loolu ña ko moom mooy ña nga xam ne am nañ autorité bu toll noona mën nañoo dindee ak seen loxo tere ñu baax mën nañoo dindee ak seen loxo loolu autorité yi ak borom baat yi ak kilifay diine yi ak kilifay adduna yi ñoo moom loolu dindee ak sa loxo waaye ñi ci des mooy borom xam-xam yi fa bi lisaanihi ku ko mënut waxal ci sa làmmiñ wala nga bind ci sa xalima ñaawlu ko comme nii may def ak keneen ñaawlu ko ba ñëpp xam ne lii lu ñaaw la loolu foofu nga mën a yem yow ka mënut loolu lépp na nga xam ne mënut a bind amul doole ñu ngi ko didee na ko naqarlu ci xolam ba adduna jëpp xam ko adduna jëpp xam ne lii naqari na ma ci sama xol man te loolu sax daanaka léegi mooy gëm yàlla gi gën a néew waaye ñaar yu njëkk yi sax daanaka léegi ku ne mën nga ko ba ci bu njëkk bi sax nga xam ne mooy soppeek loxo ñu bari mën nañ ko ndax soppeek loxo rek du ne rek dem ne dindi ko rek noonu déedéet lii ngeen am ci seen kanam muy di tànn ay nit ñu leen di teewal ci ay barab moo xam barab yu mag la wala barab yu ndaw la carte woowu nga yor izalatul munkar bil yad la mën nga cee defar lu baax ci sa loxo mën nga cee dindi lu bon ci sa loxo aw carte wu ndaw mën nga cee dindi lu bon mën nga cee defar lu baax ndax ki nga koy fal mooy def lu baax ëllëg mooy def lu bon ëllëg kon boo ko sànnilee yow yaa ko def loolu baax bu defee lu bon it yow yaa ko def loolu bon te yéen a koy bokk ci bàkkaar bi yéen a bokk bàkkaar bi loolu responsabilité bu mag a mag la loi yi fi nekk ñu di ko tuddoo ñun ñoo ko watee ña fa nekk ñun ñoo leen fa yabal kon bàkkaar bi du yem ci ñoom rek mais ñun ñëpp am nañ ci responsabilité parce que fañ nekk ñoo leen fa bàyyi fañ nekk ñun noo leen fa bàyyi ci suñuy wax ak suñu carte ak suñu ànd guñ ci ànd kon nag ci soow naan nii lañ mel ak naa lañ mel ak fekk yow yaa leen fa teg yow yaa leen fa teg kon képp koo xam ne ab jullit nga bala ngaa seet kenn koy jiital te saw carte moo koy jiital na nga xool kooku lu muy jariñ ci sa diine lu muy jariñ sa diine wala lu muy lor sa diine soo amee sa intérêt bopp yoo xam ne moom nga am ba fal ko ca loola bàyyi intérêt diine sunu borom tabaraka taala da nga ko layoog moom ëllëg responsabilité bu rëy la carte woowu ngay ñàbb ak kooku mën di sànnil ak ku mën a doon waaye ba nga koy sànnil sa intérêt bopp nga ci xool te gisoo ci moom luy defar diine te gis nga ci moom it lu yàq diine kooku waroo ko sànnil benn carte boo ko sànnilee ba muy bu mu faloo ba muy folli ko lu mu fa def ci lu bon yéen a ko ànd yéen ñaar yéen a ko bokk loolu lu mat a xam la lu mat a yëg la parce que tuutee wut noonu tax yërul munkar maanaam dindi lu bon bu njëkk borom kattan na ko mënoon waaye léegi ñëpp a ko mën képp kuy citoyen rek am nga kattan goo xam ne mën nga cee dindi lu bon mën nga ko boo ko deful nag léegi bàyyi ko seetaan ko ba nga xam ne tasaaroo na nag bu boobaa yow nag responsabilité ba ci yow lay dal kon nañ jëlaat suñu responsabilité bañ a wax rek na kilifa yi wax yow loo def yow kenn ki yow loo man te def ko li nga man def nga ko li nga mënul nag nga ne na ko diw def waaye yow li nga man defoo ko ba noppi naan na diw def li man xam nga loolu du responsabilité waaw Sëñ Tuubaa dafa ne lu baax boo koy def da ngay seet lu baax def ko yow ci sa bopp waaye bul seet nit ñi ne war dañu ko def wala waruñu ko def yow def ko rek yow li nga war a def ko boo mënee soppi ci sa loxo soppil ci sa loxo boo mënee soppi ci sa làmmiñ soppi ci sa làmmiñ boo mënee soppi ci sa xol soppil ci sa xol kenn mënut a mucc ci ñett yooyu yëpp kenn amul benn nit bu mën a mucc yooyu kon yii xew nii nañ ci def nànk bu baax a baax xam ne am nañ ci ay responsabilité yu mag a mag lañ ci am buñ ne diw rek la wala diw la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na beneen hadis boo xam ne daf ne njiit yi ngeen di am mi ngi aju ci ni ngeen mel rek yàlla da leen di wutal njiit yu mel noonu bu ngeen jagee am njiit yu jag bu ngeen jagadee am njiit yu jagade kon li ñu dal nii kon xam nañ lu mu doon xam nañ ko dana war delluwaat suñu bopp nag noonu xool suñuy erreur xool suñuy njuumte ñu jëm koo defar ngir yàlla dimbali ñu ndax yàlla moom ku sabab lu rek mu dimbali la yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina